alhamdulilah bi ñu yàlla may mën a teewee jotaay bi muy xadara dox mbokk ñu teew fekk se waa xadara Djily Mbaye ci njiital Baye Ndiouga Fall kon ñu ngi nuyu waa xadara Djily Mbaye di si jiital seen sëriñ wala seen njiit muy Baye Ndiouga Fall di suma mbokk moo tax ma bëgg ma wax si sa mbokk daa xaw a neex ndax tem nga wax lu rafet rek ñu ne mbokkam la ko faral kon nag ñu ngi sant yàlla ni ko sang bi waxee mu ne xadara dox mbokk lépp yiw la ñu bàyyi xel waxuñu wax mbokk dañ ne dox mbokk kon nañ dox mbokk gi naka lañ koy doxee mooy buñ xewlee ñi amul ngànt ñëw teew ngir liñ bokk lan la laa ilaaha illallah kon nag moo ñu fi daje bàyyi njugo ñu lay wax jaay gàcce ngaalaama dañ ñu mayee ñu mën a teew ci jotaay tudd yàlla àndax suñu magum taalibe suñuy mbokk suñuy sox jigéen suñuy magum taalibe rakku taalibe lépp di wax ne ne tey sëriñ bi comme 8 mars la te jigéen ñi ngeen ko jaglal dañu waroon tànn kenn ci jigéen ñi rek mu waxtaan wax dëgg yàlla loolu rek ngeen war a def ñun ñëpp ñu toog déglu ay dabaro mu ngi fële yaa ngi lay jóg mu ngi fi Zeyna seen naa ko fi ay sa jóg mu ngi fi penn waxtaan leen seen bi ñu jox kenn mu sànni ci kàddu man loolu laa ci amoon comme lu ma ciy sànni comme kàddu jërë ngeen jëf. alhamdulilah salaatu wasalaamu ala rasulillah di wax jërëjëfe Baye Niass waxaat jërëjëfe Baye Niass ñu waxaat jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré seen jigéen ji waxu leen ci kaw de jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré waaw comme nee na yéen moom section bi wala moom section bi yéen la faral kon nag jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ngi wax jërëjëfe Baye Ndiouga Fall mi nga xam ne moo ñu may jotaay bu màgg bi jotaay bu sell bi jotaay bu taaru bu am ngëneel bi kon nag sëriñ bi yal na yàlla taxaw la yàlla wattu la yàlla sàmm la ak section Djily Mbaye ak say soppe say mbokk say xarit ak say dëkkandoor yëpp ñu leen di nuyu ñu leen di ziara ñu ngi am mbégte bu rëy ci teew ci jotaay bi di ko bàyyi Fatou Birame waxee léegi jotaay ngëneel la nee na du jotaayu wax mbokk waaye jotaayu dox mbokk la waaw Adama dañ ko doxloo ci xul wi doxloo ko ci suuf lii moo tax mu dajale yëpp dañ ko doon doxloo mbokk ci suuf dox na ko ci kaw ba pare ñu wàccee ko ci suuf pour mu matal mbokk bi moo tax dox boobu nag moo ko yóbbee coono boobu waaye dafa bëggoon a dox mbokk rek ci dox mbokk boobu nag ci lay jotee mboolem càkkute moo tax wàccut ngir coono wàccut ngir réer dafa wàcc ngir dox mbokk ndax alamul sufli bii dafa am solo moo tax bi mu doxee ba dajal ko dafa sant yàlla moo tax dox boobu nag moo ñu tënk ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun ci dox boobu ci nga nekk dox boobu du taxaw ba tëj seen yàlla tax ñuy gërëm Baye Niass Baye soo àndee ak moom dafay lay yóbbu ci li ñuy wax al asadatu mooy li ñuy wax originalité wala boog cosaan ës bu mbir yi boo ñëwee ci Baye foofu la lay yóbbu jeex la ci mbir yi parce que lu tax muraadun li xam li sirr min qabli nashati wa murabbin lil kulli aarifina wa muxlis Baye mu ne moom la yàlla namoon ngir mu gàddu mbóot moomu yàlla xool na ñëpp mais moom rek da ko ci óolu mbóot moomu du dara lu mbóotu dox mbokk matal mbokk téye mbokk jàpp mbokk di dund mbokk c'est lépp nekk mbokk ndax Baye moom moo dajale lépp moo tax naar bi ñu ko xoolee dafa wax mu ne wa fil farqi naqulul hamdu ci seen taqali ko mu ne wax nañ alhamdulilah mu ne waaye nag wa fil muntaha al jam'i fi mbir yëpp daje foofu mooy mbokk gi fi mbir yëpp daje centre bi markaz bi nga xam ne mbokk bi yëpp ci lañ retrouvé
muy point bi dans un plan P muni d'un repère orthonormé ñëpp gis nañ point bi pour ordonner et pour abscisse lii astral bi la lii horizontalité bi la centre boobu mooy markaz bi mooy jëmmi Cheikh Ibrahim moo tax mu ne muraadun li xam li sirr ñu xam di la moom lañ na moon ngir mu gàttu mbott di gën siyatin xat kuntu xam de temps fin taxarraka min sa sirr boobu rek moo fi nekk muy sirr boo xam ne nit ki moom mooy jaame nit ki moom moo dajale lépp kon dox mbokk sax dañ koy wax nii rek mais loo xam ne principe la ci bindeefu yàlla yi dox mbokk moo fi muy ëslu mbir yi mooy cosaanu mbir yi dox mbokk moo fi indi li fi nekk yépp parce que yow yaay lii mooy yow moo tax bàyyi mu ne anal kullu min nil kull anal kull min nil kull wal kullu man ana tafakkar bi azal xaw di taxal la makaanati bàyyi mu ne man maay lépp anal kull min nil kull lépp ci man la bàyyee wal kull te lépp man ana lépp ci man lay daloo tafakkar nag fàttalikul wax ji taxallam bi hazal tafakkar bi hazal xawli fàttalikul wax ji taxallam makaanati bu fekkee ne xam nga fan mooy makaanu Cheikh Ibrahim Baye mu ne fàttalikul wax ji soo xamee wax ji di nga xam ne lépp ci man la bàyyeekoo mooy lépp te lépp ci man la bàyyeekoo te lépp ci man lay daloo kon nag dox boobu moo ñu fi dajale ñu dox ba am jëmm joo xam ne wax dëgg fa yàlla tey sirru hidayatul xalqi la yore muy Mawlana Baye Cheikh Tidiane sirru hidayatul xalqi mooy sirru bi nga xam ne moom mooy jubbanti mbindeef yi bañ dox ci sirru boobu connecté wu ci sirru bi jëlaat delloo ko ci seen bopp yàlla maqaam boobu la def ci moom moo tax jërëjëf Baye Cheikh Tidiane kon nag su ne 8 mars biñ xam ñun ci zahir beneen affaire waaye nag yéen mosu leen jóg ci 8 mars 1857 la ay ouvrier américaine ouvrière ci nombre 129 ñu doon ñaxtu ci société industrielle américaine yi ci wàllu liggéey ak yooyu ñu maltraité leen jàpp leen ñuy revendiquer seen droit yu ray leen ñoom ñëpp jigéen ñi continuer di ko ñaxtu ba 1910 ñu ne lañ leen di jox àq mooy 8 mars seen histoire baa ngi noonu dafa xaw a ñàkk xorom tuuti quoi mais yéen musu leen jóg ci di mag ndax lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen jigéen ñi gàcce ngeen woon ci société buñ leen juree ki leen jur sax dafay làq dafay daw parce que lu tax jàpp nañ ne jigéen du noonu jàpp nañ ne jigéen du dara lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo juree jigéen da ngay gas ba mu xóot nga suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw abolir loolu jox leen seen gëdd jox leen seen càkkute mais yonent bi bi mu leen ko joxee daf leen wax mu ne bu leen sol lu gàtt bu leen sol lu yaram waaye bu leen sol lu dang ci seen yaram mu ne leen yéen yéenay base société bi su ngeen baaxee société bi baax su ngeen bonee société bi bon mu jël mu ne yaru kër gi sax yéen lañ ko dégg yéen jigéen ñi kon tubaab bi bu demee ba 1910 21e siècle lu day waar la am tubaab yi ci la ñuy nax nit ñi rek mu fekk yéen màgg ngeen bu yàgg biñ ñëwee ñu ne dañ leen di màggal fekk dañ leen bëgg a summi dañ leen di jël summi leen solal leen ay yére yoo xam ne du seen yére melal leen noonu ni ngeen melut ba pare ne dañ leen di jaay pour ñoom ñu am richesse su ko defee ñu leen di défilé loo di leen def loo yaramu leen di leen niroole loo di leen nangam loolu nekk ñu di leen ko def ba pare ne dañ leen di màggal te fekk dañuy wàccee seen daraja mooy ngeen yar société bi kon société bi tey bu dëngee jigéen ñi lañ koy topp parce que jigéen ñi ñoom ñooy base société bi Baay dafa wax mu ne yaa ayyuhal banaatu zaayinna ilaa naaril ula ama bi abdaanin fala kon nag nee na yéen samay jigéen na ngeen jóg ngeen rëj-rëjloo ak góor ñi Baye Cheikh Tidiane dafa wax mu ne yéen sans condition moo tax bu baax ngeen ko bëgg waaye nag terewut mu ne na ngeen rëj-rëjloo ak góor yi may nag ci maqaama yi waxul nag ngeen rëj-rëjloo ci
affaire àdduna yeeg ak yére àdduna yeeg bagage àdduna yi déedéet mu ne bu góor ñi toogee guddi na ngeen toog guddi buñ jàppee riyaada na ngeen jàpp riyaada buñ jàngee alxuraan na ngeen jàng alxuraan buñ sellalee na ngeen sell kon yéen jigéen ñi bàyyi mes bi leen yonent bi joxe àq ba pare moom mooy ñëw jëmmal àq bi delloo leen seen àq màggal leen wàccee leen seen dayo wàccee leen seen daraja kon jërëjëfee Baye Niass sëriñ boobu dafay ñëw def la li ñuy wax enracinement soo paree mu indil la ouverture muy al asadatu originalité mu samp la ci loolu boo paree nag mu ne la fi mu nekk dara deselu la lu al infitaax ubbeeku nga ubbeeku li nga enraciné wu muy baatin bii muy sërru bii soo paree nag mu ne na nga ko jëmmal na nga ko valoriser ci biir société Baye Cheikh Tidiane Touré loolu mooy message am daf lay yar ci enracinement ci la ci principe yi ci diina ci tarixa ci fayda parce que lii rek moo fi nekk lu dul lii amul bàyyi mu ne bi barrin wa bahrin xat baxasku madaihi wasal yow mu ashdu fil awa mutajamjima barru bi ak baxru bi yëpp barru bi ñu ko ne xam na ko lii yonentu la li Cheikh Tidiane mu ne waaye nag wasal yow mu ci xilaaf mu ne ashdu fil hawa mutajamjima mu ne foofu moo gën a nekk foofu la mbir yëpp nekk kon bu fekkee wàccee naa samay tagg fii ci nubuwa fii ci wilaaya waaye nag dëgg mbir yaa ngi ci biir xilaafa foofu ngay ñëw gis yonent bi tax teew Cheikh Tidiane teew lépp teew bàyyi mooy mazhar ba pare mooy mutazaahir waaye lii moo neex jërëjëfe Baye kon Baye ñu bañ a guddal suñ mag moo fi nekk suñ xarit suñ sëriñ Baye Seydou nga xam ne su teewee ñun ñëpp dañu war a toog ci suuf suy wax ñun ñëpp dañ ko war a déglu ndax dayo boobu la am ci ñun ñëpp moo ñu yar ñun ñëpp moo ñu doxal seeri ñun ñëpp moo ñu dimbali ci yàlla kon suñ teewee Mawlana Baye Cheikh moo fi teew su ko defee Baye Ndiouga ñu ngi lay ndokkeel ci sa bis di la ñaanal yow ak ñi nga àndal yàlla dimbali leen képp ku ànd ak moom nag na nga bañ a am kiraay parce que tamit dañuy wax gis nga maarifa bi baax na trop suñ ko xamee baax na trop mais gis nga su fekkee dunduñ ko amul njëriñ billaahi wallaahi amul njëriñ kii mooy buntu ci képp koo xam ne mu ngi lay yar di la doxal sëy fonk ko dafa war tarbiyu ko dafa war gis nga ñun suñ bëggee dem fu sori gis nga kii du njiital section muqaddam la muqaddamu Baye Cheikh Tidiane Touré dañ ko muqaddamal samp ko jox ko isne mu doxal sirru Baye Cheikh Tidiane Touré mooy rogalaat ci moom ku ko fonk Baye Cheikh nga fonk mais ku ko fonkul fonkoo Baye Cheikh kon bu fekkee ne moom dafa am nu muy incarné wu di leen ko gëmlu bu leen ko nangu topp leen Baye Cheikh ci moom màggal leen Baye Cheikh ci moom gis leen Baye Cheikh ci moom su ngeen ko defee ngeen jot seen càppute su ngeen ko woyofalee su ngeen ko xitmaalul su ngeen ko jàppul yi ngeen ko war a jàppee xoolee ko bët yi ngeen ko war a xool wallaahi naasir du leen jëriñ ci dara da ngeen di gàddu seen kayfiya gàddu seen kii luñ wax ngeen ton mais dara furaas a dëgg salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Baye Cheikh Dramé waxtaan bi neex na rafet na macha allah si biir wax xamal nga ñu ne dëgg-dëgg war nañu seyru lan mooy maqaama Ibrahim xaqiqatul maqaama Ibrahim est-ce que ñun ñu ngi maqaama Ibrahim wallahi lazim est-ce que ñun ñu ngi si maqaama Ibrahim maqaama Ibrahim wa man daxalahu kaana amina képp ku tàbbi maqaama Ibrahim yaa ngi si en sécurité waaw sëriñ bi gis nga dox mbokk bi moo lay yóbbu maqaama Ibrahim xaqiqatan si dox mbokk ngay jokk mbokk bis boo jokkee mbokk rek yaa ngi si maqaama Ibrahim bàyyi nañ séeru ma dox mbokk li nga xamante ne jotaay bi moom lañ fiy def waaw Baye Pape Abdallah Ndiaye ñu xamee ko Baye Pape mu ngi soog a teew si jotaay bi macha allah ñu ngi koy ndokkeel di ko ragal di wax na rek dox mbokk lenn lañ fiy def ñett yi kase te ñett yooyu noonu leen alxuraan wax ne alif lam mim zalikal kitab ñett yi mooy lan mooy dinañ fi jëmmal chariatu dinañ fi jëmmal tarixatu dinañ fi jëmmal xaqiqatu gis nga ñett yi kase la ñuy jëmmal si dox mbokk kon si principe dox mbokk mun nañ ba tey mun nañ ne diine parce que diine ñetti principe yi kase la
kon si lii la ñu tënku basé wu pour mën a jokk mbokk te bis bu ñu demee ba jokk mbokk ñu ngi maqaama Ibrahim xaqi-xaqal nag te Baye Cheikh daf ñu bëgg yóbbu maqaama Ibrahim kon dañuy jox kàddu gi Baye Ndiouga comme ni ko Baye Cheikh Tidiane Dramé waxee nit ku oyof la damay jug wax ko wax naa ko léegi wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa yàgg naa ko wax ma ne leen jëmm ji dina nax ñu bëri jëmm ji oyofam képp ku ko topp si oyofam wallahi alazim di nga sànq di yàgg naa ko wax bokk taalibe yi nit ku avancé wu la maa ngi Ibrahima Fall kese laay gis si moom maa ngi Ibrahima Fall bëggul woon dara lu dul Baye Niass bëgg Baye Niass rek si la nekkoon jëmm ji si loolu la nekk benn jour man ak moom ñu ngi waxtaan ma ne ko sëriñ bi yow dama gis ni ngay sonnee si sa sëriñ dara su xëyee wala nga yéene ko dara da ngay poñe taalibe yi ne leen yëkkati leen lii nañ ko yëkkati nañ ko jox suñu sëriñ ñu si deful dara sax xaw leen mere waaye yow sëriñ bi yow suñ bëggee yëkkati dara pour jox la ko nga naan ñu waruñu ko def benn tontu ba la ma tontu mu ne ma man soo leen yëkkatee dara dama ko jox dafa xaram kooku daf ñuy nax oyofam moo ko may effacé wu moo ko may barke Cheikh Tidiane dafa effacé wu kii soo ko xoolee jëmmi maqaama Ibrahim la amul xajar amul seen kii soo ko xoolee da ngay gis moom ñëpp wallahi lazim soo xaree xol bi di nga gis moom Cheikh Baye Cheikh Dramé di nga gis moom Baye Seydou di nga gis moom Baye Pape di nga gis ñëpp nit ku baax a ngi nii dama doon sof si wax ji si li si Baye Cheikh Dramé wax te dëgg la suñ ko toppee si oyofam billahi dinañ sang waaw ku am mbóot ku sëriñam gërëm la te mbóotu Baye Cheikh Tidiane Touré dafay war si moom di dem te ku nekk ak moom barke Cheikh Tidiane di nga jëriñu man du ay waxam moom kii comportement bi lay gën a tëbboo si ay maarifam barke Cheikh Tidiane kon benn bref rek lañ doon andi. waaw asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. dañuy sant yàlla di wax alhamdulillah alhamdulillahi xaqa qadrihi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi gërëm ñëpp dégg nañ kàddu yi wax dëgg yàlla imam kàddu yi rafet na Baye Cheikh Dramé suñu kilifa la bokk na ci mag yi ma sonaloon ndax dama daan jóge fii dem ba géej waaye pour poser ko benn question wax dëgg yàlla daanaka nag mag bi laa sonaloon Baye Pape noonu laa ko doon fekkee ba Pikine pour poser ko question waaye dafa maa jaraloon nag wax dëgg yàlla man damaa dénk kumpa ñàkk xam mën na maa teree nelaw jotaay bi nag du ma ko waxtaan waaw jotaay bi du ma ko waxtaan maqaama Ibrahim moo koy waxtaan bés bi it man dafa symbolique ci man wallahi lazim damay gis 5 vidéo ci suba dégg sëriñ bi di ci wax mu naan bés bii tey ci la defoon pose première pierre bu zawiya maqaama Ibrahim ci lañ ko inauguré mu ne waat même bés bii tey ci lañ dajale woon addiya jox Baye Makhtar kër mu ne même bés bi la ba léegi kon jàpp naa ne bés bii bésu maqaama Ibrahim la bés bu symbolique la gëm naa ne bés bi aaju yu bëri mën nañ ci fajoo gàllankoor yu bëri mën nañ ci teggeekoo lu bëri mën na defarwaat ci ku ci nekk si ñun ci li nga mën a wax ak li nga mën a wax jotaay bi maqaama Ibrahim la koy def te loolu mooy dëgg ndax maqaama Ibrahim benn jëmm la waxu Baye Seydou Ba bi ma waxoon ci suma jotaay bële Jili Mbay tudd ma woon turam waaye waxam la woon mooy bi mu ne bokk benn jëmm li koy dëggal tànk day dox ba sonn loxo liggéey ba sonn ñu fay ko mu dem jëndee ko mbaxane
sol ko ci bopp bi jëmm ji yëpp bëggee tànk di bonne bakk di pànk lii mooy bopp benn jëmm kon it kàddu yi yëpp dañ koy yaatal may tàmbalee fenn muy Baye Ousmane Fall Fajar di góor ci daayira di jàmbaar ci daayira nekkoon référence si ñu bëri si ñun fii wàññeeku du yàggul dara jotaay bi dafa guddee waaye dama naan lu mu gàtt gàtt nañ ko defal 1 minute de silence waaye bu ko def comme tubaab bi ku nekk na jàng Fatiha ñetti salaatul Fatiha ñu àddiyal ko Baye ñaanal ko yàlla mu dajeeg soppeem boobu ndax Baye la bëgg te loolu nëbbu ko ku xool léppam gis ko bi mu génnee àdduna ci wax biñ ko mën a waxee génn àdduna waaye déggee wuñ ko noonu dama ko statut def ci kër Baye si sa interpellé ma ne ma waa lii moom pour lan ma ne ko damaa xam ne bés bi bésu tiis ndax tey lañ dajeeg soppeem tey mooy bés bi gën a neex ci bésam moo tax tiis la du tiis may tàmbalee nag ci Baye Lamine lii Baye Lamine yow laay njëkk jox kàddu bi nga waxtaan si moom ndax am nga expérience ci moom joxasoo kenn waaw xaritam la waaw ñaareel bi mooy nga waxtaanal ñu ci dee ndax ñu lay taalibe lañ ay aarif lañ aarif mooy ki nga xamante ne vision bi mu amoon des choses nga xam ne perception bu illusoire la woon te li mu foogoon amut ndax mbir yi noonu la wàccee ñun ñëpp xam nañ ne xar bi ñuy romb bés bu ne allahu la bind waaye ñun ñëpp xam nañ ne allahu bii daa dëpp de ndax bindoo nii dafa dëpp kon lu ci nekk faaw ñu wëlbati ko pour ñu gis image bu claire alxuraan sax dañuy wax dee la jiital soog ci teg dund te ñëpp dañ foog ne da ngay dund fay dee nelaw ñun ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la wax nit ki moment bi muy dund mu ngi nelaw bu deewee la yeewu nous avons une vision inversée de beaucoup de choses te ci lii lañu mën a dimbalikoo di ci gindeeku benn par benn ngir teg mbiri cette place kon bàyyi la boo laay tijjee su ma paree maa ngi ñëw ci si kaw joxal ma bàyyi la micro أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. ah kàddu yi de mënoon na ñàkk dëgg yàlla waaye nag bu ñu amee mbokk bu fi jógee rek dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun muy wax bu ragal la waaye nag bu ñu dellu ci yàlla fu ñuy dellu wax dëgg yàlla wax boo xamante ni la dafa waroon a bégloo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun wax buy bégale la pour ñu dellu fenn fu ñu ci yàlla Baye Ousmane nag pour man ñi dund na moom mën nañ koo seede man nag j'ai eu la chance fréquenté ko bi may nekk xale mën naa ni booyam laa woon temps yi bi ñuy soog a formé underground PA ma bëggoon rap lool mu doon fréquenté suñu koñ amul parce que ki ñu doon àndal foofu la dëkkoon je me rappelle sax ba si ma bindal texte yàlla def ñuy dox ba dajewaat ci Baye Cheikh Tidiane Touré mu dëggal loolu nekk sunu magu taalibe nekk sunu sëriñ nekk tamit sunu grand yu yàgg di waxtaan ci lu bëri ba bi ma koy mujjee envoyé message maa ko naan sëriñ bi gëj naa la dégg gëj naa la gis ci réseau yi naka def boobu ci tëdd
bis bi ma yëgee feebaram ci suba lundi ci suba mu waxtaan seeg sëriñ bi takkusaan ñu woo ma tàggee ma ko mu doon lu metti lool ndax fi ma ko tegoon ndax li ñu bokk sëriñ ndax li mu nekkoon sunu magu taalibe bi dee nag musiba la waaye kañ lay nekk musiba bu nekkee teewu borom xam-xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mawtul aalim musibatun dana sax ba wax mu ni mawtu qabilatin aysar min mawti aalim mu ni la mort d'une tribu est moins grave que celle d'un savant te Baye Ousmane borom xam-xam loolu waaye dee boobu nag dina ñëw nekk loraange dee dina nekk loraange waaye nag laa yadurru man qad saada loolu la Baye wax mu ne dee du lor ci texe kan moo texe ki am maarifatu billaahi ndax kooku moo nekk ci jannatul xuldi li tax mu am fa xuld nag boobu ak ndax mu sax fa ndax ci aalamul laaxira la dajee te nag boo bëggee nag sax ci jannatul xuld nag dangay dee nekk jullit dekki waale jullit moo tax yàlla ni la falaa tamuutunna bu leen dee mukk illaa wa antum muslimuun loolu da ngeen nekk ay jullit jullit du lan mooy ku am soumission ki am soumission kay mooy ki fannaa kooku rek a mën a am soumission mu am soumission totale ginnaaw ba mu fànnaawee rek mu def baqaar muy mat bi nga xamante ni mooy nuru wàññeeku ndax bu defee baqaar rek dafay delluwaat ci jaamu yàlla lan moo tax mu nekk ñu gëm ni Baye Ousmane mi ngi ci jannatul xuldi parce que Baye mu ne wa man yuhibbunii ci yonent ndax koo jël tuddee ko sa doom rek bëgg nga ko te moom tuddee na Baye doom wama ni wooman yaraan yi képp ku ma gis te gis nañ ni wax na ni gis na Baye ci gént Baye ni ko lépp looy def jiital ci yàlla te Baye nag xaqiiqatan moo doon yonent bi te yonent bi waxoon na ni man raa nii fil manaami faqad raani mu ni fa inna seytaane laa yatamassalu bii képp ku ma gis ci gént man nga gis ndax seytaane mënul jël sama jëmm te nag xaqiiqatan Baye moo doon yonent bi kon seytaane mënut a jël jëmmi Baye kon moom xaqiiqatan Baye la gis xaqiiqatan Cheikh yonent la gis moo tax mu ko fi jannatul xuldi moom nag demam dafa nekk noflaay ci moom moo tax Baye mu ni bal huwa raaxatun ci kan parce que raaxa la def na ba benn jamono li ko la ñaanal mooy tawféex moo tax bi ma Baye tey wooyee ni ma Baye Ousmane wàññeeku na mun ma nag waaye dafa noppalu kon nag raaxa la ci moom ndax dafa jubóo lan moo ko muy jub bi dafa ànd ak wàllu mursid muy Baye Cheikh Tidiane Touré loolu rek moo ko muy jub kon kenn la woon ci ñun kenn la woon ci mbooloo bi yëpp kenn la woon ci sëriñ bi dem na waaye nag bàyyi na fi dars bu rëy ku déglu témoignage bi Baye Cheikh Tidiane Touré nga xam ni Baye Ousmane Fall bàyyi na fi dars bu rëy ci taalibe bi nu mu war a nekkee moom moo xam ku jige moo xam ku sori kon yal na ko yàlla taxawu fi mu nekk yàlla na dee di noflaayam yal na ko yàlla wuutu si ñun ci barke Baye Cheikh Tidiane Touré mënuñoo guddal parce que nee na batterie bi dafa nañ ci yoon waaye nag duñu paree te gërëmuñ Baye Bay bi ñu bëri ñu xamee man maa ngi ko xamee woon ci Baye Barham ci Facebook fanaan xamante nekk dañoo bokk sëriñ ñu nekkoon fa jamono boobu di bëkkante gars yi jamono boobu la maarifa du xaw a jub ñu ne ci Facebook bi rek di dajji gars yi di mbëkkante muy borom xam-xam loolu moom man xam naa ci leer borom xam-xam la am na ay kiiraay yu muy nëbbatoo gars yi mais borom xam-xam la borom baax la dernière fois bi ñuy gisante buusu daal la ma may buusu daal ndax gis naa ko mu sol ay daal rek man ko bàyyi sa daal yi rafet na mu jël buusu daal may ma ko
tey jii nee na ma am na yeneen daal yu may man dama am rek daal kon loolu pour témoigner rek baaxam ku baax la yal na ko yàlla dimbali yal na ko yàlla taxawu yal na yàlla teggi gàllankoor yi bàyyi ko moom duñ ko gërëm mënuñu wax ci moom ndax moom ba heure bu nekk mu ubbee parfois ma ubbi Facebook message am laay gis moom bokk na ci ñi nga xamante ni du ma effacer sama discussion ak moom parce que lépp xam-xam la waaw chaque jour ak li lay indi bàyyi lii ci xam-xam lay tudd ci lay dox musuma la dégg nag nga téye micro wax xam-xam li nga fi wax yéen du loolu déedéet li ngay wax ci suuf wax ko ci kaw waxagoo de wallaahi lazim waxagoo li ngay wax yëpp ay da ngay pomat gaa yi rek waaw problème bi mi ci fond bi waxal xam-xam waaw waxal ba xam-xam parce que nit ñi dañ lay xool dañuy gis ci yow Baye Cheikh Tidiane Touré waaw kon jërëjëf Baye ñu ko jërëjëf jotaay bi yëpp macha allah. waaw kon nag alhamdulilah beneen yoon bàyyi la mel ni voilà ñu ngi rafetlu kàddu yi moom mooy borom xam-xam wallaahi la ba pare muy koo xamante ne dafa tabe te lu tànk-xam heure boo ko touché ci xam-xam il réagit de façon spontanée da ngay xam ne kii dafa nekk ci xam-xam développé nekk dégg naa la sa message su ma sañoon de wax xam-xam waaye xaw ma la mënuma ko yàlla am ko nattoo ñaareel bi mooy sëriñ bi dafa prudent trop ci wéru moom dafa fay yenn saa yi booy waxtaan da ngay ragal laaxatu ma ko wax dëgg yàlla ndax ñu ñëpp drapeau sëriñ bi lañ yore waaye ni mu demee la dégg naa la nga wax bu daw yaram ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muy lu jar a bàyyi xel démb rek ci guddi dama ciy waxtaan ak sama benn xarit sama wëllëg sama mbokk taalibe bàyyi Papa Sall ku ma xam moom nga ma xamee ñuy wax ci loolu muy indiwaat ni nit ñi di dundee bu ñu amee tiis ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muy wax ne ñiy wax ci yàlla lañ jóge te ci yàlla la ñuy dellu ñooy aarif dégg na la muy lu jar a bàyyi xel kàddu bu sew la ñu joxe exemple ci histoire Xudaan ñuy fekk liir bi mu rey ko dafa bëri lu fa nekk loo xam ne buñ ko xoolee di nga gis ni mbir yi dëppoo te boo ko dippiwul doo ko gis ñu bëri bu ñu deelee la ñuy jàpp ne tiis moo am waaye bi ko yonent Yàlla Muusaa ne lu tax nga rey xale ñu ko waree leeral da ko xamal ne ko kii lu bon la naroon nekk te ay waajuram dinañ xëy topp ko ci mbon googu ba ñu dugg safara ma rey ko moo gën dinañ amaat beneen doom bu jub kooku dina leen dugal aljana benn jàngale bi jiitu mooy ñooñu de dinañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bi xale bi deewee foog ne tiis la fekk du tiis xéewal la ndax mucc nañ ci ñu xamutoon moo tax tiis tamit dafa jar di bàyyi xel wax bi sëriñ bi doon wax ay jamono jalaal dinañ ko woddee jamal jamaal dinañ ko woddee jalaal taalibe Baay Ñas bu mës a am jalaal lii lu jar a bàyyi xel la taalibe Baay Ñas lépp lu muy subir ak lu mu metti metti na xam ne jamaal la dañ ko woddee jalaal ndax delloo ko rek ci yonent Yàlla Ibrahima biñ ko sànnee ci safara si ñit ñi gis nañ ko ci biir safara si mais moom lakk ko ko jotaay bi maye woon ñu firi feeñ waayu malaaka yeeg lépp lan lay tegtale ci xam-xam dinañ xam ne aarif dëgg moo doon subir épreuve du lakk
aarif bi yaa koy gis ci jalaal mais moom jëmut jalaal moo tax mu ne taalibe Baay bi doomu jalaal ci cycle d'évolution lay nekk loolu soo ko comprendre daf lay dimbali ci lu bari moo tax ma nekk dañu war a xam tamit lan mooy aarif ndax yenn saa yi ñu am fàtku rek naan yàlla rek a fi nekk jàpp ne aarif lañ déet mbokk yi aarif gën na ko yàlla ndax xudaa ko yun ci Yàlla Moussa laajee dafa leeral ba pare xale bi li mu dara dooni ji ba pare soog a leeral ne waaye rey ma ko sama coobare kooku conscient na ci li kanam xam na li mu war a jouer comme rôle ci biir programme yàlla bi ba pare appliqué ko bokkut ak Ndiouga Fall bu jàdd ko ñu def njombeem rek ne def sama coobare bopp te xam na ne plaisir bakkan rek la ci doon aarif day nangu tegal boppam principe su bëggee egg fi mu war a egg ndax xaalu jas bu dafa am maqaamu jas bu am dinañ ko bàyyi xel mais bëgguma jotaay bi gudd ma delluwaat ci mbokk yi nga xamante ne man ak ñoom tey ñoo bokk waxtaan damay jéggi ñenn ñi nag ngeen jéggal ma mais comme ñaar ñoo xam ne dama leen may ngànt tey kee mu ngi ne sëgg day làq waaye tam laa mucc de Baye Barham Seydi ak Baye Seydou ñu mucc tey waaw bés bi man dafa symbolique te ñoom ñaar man seen tuur yi daf may xàlloo ci turam ci santam te gëm naa ne lu symbolique la ñuy ay jàmbaar ndax ñaar ñëpp laa fréquenté li ma Imam Malik di xasee billaay bu leen ma ko xasee Ndiouga du laal addee Ndiouga du nangu nangam Ndiouga du nangu nangam xam leen ne liggéey Baye Seydou la su ko xamee bu ko xam daal daan doxal sa yow ba pare may la paas nañu waxante dëgg ku yaroo ci peggu kooku mënu mu laal addee wax dëgg yàlla mënuma ko mais moom la du man ku ma war a jox addee dama kër lii laa nangu Baye Barham Seydi yow laay jox kàddu bi su ma paree dem ci Baye Seydi waxtaana la taalibe yi noo ko sentiré nu la ko Maqaam Ibrahim tëbbee ñu jël sang la nag barke Baye Niass jàmbaaru fàq tëdd la te lu ma xam laay wax benn phrase bu ma ko fàtte mu jaxasoo ba metti mu ne ma ndeysaan ñu ñëpp ay blessé de guerre la barke Baye Niass wax bu dëggu la bu ko xeeb waaw man de wax dëgg yàlla xaal naa ci ñi àndoon ak xut bu yëpp mais man ñi ànd ak sëriñ bi doy nañ ma référence barke Cheikh Tidiane ay jàmbaar la barke Cheikh Tidiane li may wax nii lu ma xam la ay jàmbaar la waaw ku fekkee nag à l'interne di nga xam ne li may wax waaw am na loo xam ne ñëpp mënuñ ko xam yaa imam jërëjëf Baye jërëjëf. di bésu penc. jërëjëf Baye. Fatiha ñetti salaatul Fatiha. ñu hadiyal ko Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré. ñaanal xadara bii nii xaasatam jiitu bi. yal na borom bi dafa leen mucc ak xéewal yiwal nag mbir ci zaahir ak ci baatin barke ci gën a bëgg Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré ci ñun te gëm naa ni kenn kooku mooy du ñun ñëpp nag Fatiha ñu salaatu Fatiha Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré. Bora.
waaw li ma foog naa noonu la de moom moo doon wax ca jamono mu ne bu ngeen xàndee mbir yi day mel ni karaama moo tax kenn kooku bul foog ne kii la wala kaa gis ma kulliya la ñun ñëpp Seydou Ndiouga Fall wax nga dëgg borom ba si rëy xam nañ ko waaye làmmiñ di ko tudd buñ lay nettali ñawoon nga ci yéem sa bët daa sarut gis nga mbooloo bii ñaan ak bàyyi tànn ak péer bi yàlla bi xeer li sax ban fudala wax xeer li min kulli shay kun bàyyi ne tànnal ma taalibe ya gën lu moo lum tànnal ma la ca gën nga nekkal ñeen ki ko jiite fii la toog Kër Massar mu ne moom ñaan gu nangu voilà c'est une prière exaucée voici des prières exaucées loolu la ngëneel la yàllaa ko jox ku ko sopp fii mooy pôle nord fii lañ daan woowee pôle nord ah suñu mag du baax jii di bàyyi seen daan nañ fi fekk kër xëy na yaa ngi teg ataaya di waxtaan di jow ci géeju maari ba fajar waay nga ne lii lan la lii yàlla la ah moo neexee nit di ku dëdd tudd yàlla borom bi xatal sa tudd kon ku jublu tudd yàlla luy xew féex taw féex gis nga xutaw boobu yàlla di gaaral ñi nga xam ne gaaña xol bu dagg rek ndax dund gi moo xam waaye fii bu fi yàlla nee dafay neexal moo tax mbokk bi Baye Ousmane fay wéy di neex aha naam fa ma jëm fu mu jëm mun na ko gënal fa mu jóge waaye fa mu jóge ak fa mu jëm benn la wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma asul hayya zaalika dafa xóot ci biir xilaaf xaw xaq man loolu mooy maqaam Ibrahima loolu Isa sedde loolu mooy maqaam Ibrahima bàyyee daj dëpp gi mooy Daaru Salaam gis nga nag jeex ko gis ko ak a jafe Daaru Salaam gaa yi ngi roole rek faxfiroo ilallah xam ni fu ñu jëm cheikh fu ñu jëm bàyyi fu ñu jëm mu ne daw leen jëm ci borom aji matu bañ dikkee sant nañ yàlla ñu dugg sar toog waaye nattoo nga ci biir yàlla bul toog nag ba naw sa toog yi déedéet da ngay wéy di torop pay bi mu ngi leen di visite loolu la laa mën a pay bi wax loolu la laa mën a Seexu Tijaan wax la ñuy ñaan nag mooy yàlla bu fi kenn yàqu yàlla bu fi kenn yàqule yàlla bu ñu uñu mbóot yàlla bu ñu réeroo kaamil yàlla bu ñu war a bàyyi kenn feeñ waaye yàlla na ñuy feeñee ci maqaam Ibrahima ndax ngëneel la kat bàyyi njuga alhamdulillah lii daf may fàttali ëssu
dana daan daje mbokki taalibe ci Carrefour école Dior wala feneen ak feneen Patte d'Oie la Pikine la Guédiawaye la ngeen sukk nuyante ñëpp romb di leen xool mbete ay walaakaan hay fekk yéen yéenay sangam jamaa waaye gis nga sëriñ bi dafa am lu mu wax ci benn programme bu ma ko fàtte Baye Cheikh Ibrahima mi ngi Guédiawaye waaye dafaa ngi toog waaye adam di fi toog ñun yëpp fekkee mu ne saxaaba yi ñoo tarbiyante moom mu ngi wax ci xulafaa raashidun kenn ku ne sa lef mu ngi gongee ko ci lef ak ñeneen ku xamul nag xamul yéegeekaay la lislaam dafa tedd de buur aayu daggee aay waaye bët bi péeb yàlla gi di xoolee jaam bi bu tënk nag bët bi ko jaam bi di xoolee moromam jaam buur aayu daggee aay yow lu toll ni Hind reylu Hamza jël res bi lekk li mu jëf mu ne doo dem safara doo dem safara loolu ko tegaloon jëf jooju moo ko tegaloon te it xamal ne moo ko dugal ci islam yàlla dafa doy waar bëgul bii ñu ne am baa bokkaale bëgul buur yàlla la ki ñu àndal ci lim ñu nampatal mbiram buur yàlla yi moo tax ma ne waa ji moo xamee gaañ bu ne bokk ma ca gaañal ma ne ko mooy waajal moo tax nañu namm pas-pas yi di teewee sukkur jumaa di teewee daayira di doxi sayru di doxi sayru gis nga boo doxut sayru di nga sayru leneen loo xam ne safaan la nga ci jël cas bu ne nga traité te cas bi jar a traité mooy li bàyyi na solo mu ne gouvernement bu la joxoon rek président doo fanaan ci lan ci biiroo ko xool gis nga yow nga ne aarif la nga njëkk a oote woo loolu rek doy na la kaa barke Baye Niass mbir yi foofu la de gis nga loolu boo ci nekkee doo am nga toog leneen keneen ndax keneen amut leneen xamut kon nag ñu ngi ziar Surafa la ñu ngi ziar Surafa la waa Lansar ak muhaajiru ne ñu leen di ziar waa muhaajiru ne yéen ko waa Lansar ko ñëpp yàlla nañ ko barke Baye sëriñ bi yàlla na yàlla may gudd fan ak wér yàlla sottal mbébétam xam Ibrahima yàlla xëccal ñu mboolem ñu fegal ñu mboolem safaan ci barke Cheikh alhamdulillah macha allah wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na Baye Seydou nag boo may reetaan lool waaw rafet na wax dëgg yàlla Baye Seydou waaw kon nag Baye Seydou wax dëgg fa neex yàlla te ñu mos a waxtaan ak moom mu waxtaanal ma si maqaamu Ibrahima waxtaan bu ma touché wallaahi nee naa su ma ko mënoon kër lu ma koy kër yàlla dogal na cerveau bi dëgëru ma ñaan ko nag dama koy ñaan ko tout le monde ni ma laayee biir ba ma am bët bu ma gën a xoolee maqaamu Ibrahima na ko yaatal njaboot yëpp jëriñoo ko rawatina comme tey mu ngi tombé bés bi ñu defoon pour première pierre kon nag dénk naa la ko moo ma yàq moo ma tàggat waaw bés bi ñu inauguré Zawiya kon nag na ma koy ñaan mu waxtaan su waxtaanee ba pare man ma gërëm tëj la defee alhamdulilah may ñaan ñëpp ñu déglu ko de façon concentrée jéem a comprendre li muy wax aussi ñi yor enregistreur enregistré leen ndax da ngeen koy dégluwaat waaw kon nag sëriñ bi bisimilah. jërëjëf Baye.
salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ci seen sant ci gën di nuyoo di leen ñaanal jàmm yërmande yàlla ak barkeem. yal na yàlla barkeel jotaay bi yal na yàlla barkeel képp ku teew ci jotaay bi yal na yàlla yéwénal mbiru maqaama Ibrahima yëpp ci zaahir rek ci baatin ci barke Cheikh Tidiane. xaw ma daal bàyyi ñu ko ban jikko ngeen koy tàggee mais xam naa ni moom duy nangu daal moom boo waxee du nangu rek boobu moom xam naa ne leen ko tàggee yëpp ba mu des boobu ñetti fan xaw ma ñeenti fan semaine ngi nii xaw ma lu ma ñaan mu ne wax waaye lu ma xam yëpp wax naa ko nag lu ma pare rek mu ne ma waaye yii jotaay sant yàlla la wax dëgg yàlla yàgg naa koy wax ma ni gise bi nit ñi di gise rek jar na tànt bi kese buñ ko tàntoon nit ñi ñëw toog saafu wante kenn ku nekk xool sa morom mu tëbb la rek day tëbb bi mi ngi cosaanoo ci jonjante yi jëflante yi ñu jëflante mooy jur tëbb yi gis nga baatab yàlla buñ ko waxee nga am loo yëg du baat bi rek baat bi caabi la rek boo xam ne dafa mu fekk lu mu fekk ci sa biir jëmm ji ubbi ko ndax tey ku la fekkoon fi nga toog mu wax la ni chinois yi di waxee yàlla loo ci yëg mooy yëg-yëg bi de moom ma jaaxal moo tax ma xam ni ku ma ko waxee du ma ci yëg dara sama bopp laa ko séeru chinois bu ma dagoon ni ma laa ilaha illallah dama naan ko tey nga ko firi man li nga wax est-ce que saaga woon waaw maanaam baat yi maanaam ay caabi lañu yoo xamante ni benn bu ci nekk maanaam dafa am kënzu bu muy ubbi ci sa biir ci sa jëmm ji moo tax ñu ni la bàyyi rek mu def ci yow jeexital boo xamante ni mbindeef bu jaarul fi nga jaar ak bàyyi mënu ko comprendre moo tax nit buñ ko tuddalee sëriñam rek mu soppale ko taalibe ba doon jaay mën saaga léegi pël bi ni ko kaay ñu saagante pël bi ni ko man mënuma saagante ak yow mu ne ko maa la dàq saaga mu ne ko bu la neexee waaye man mënuma saagante mu la saaga yow du baax ci yow loolu ko ñu werante ba mu yàgg mu ne ko waa kon baax na léegi dama lay may nga njëkk saag buñ paree ñu tàgg la balaa man may saag waaye si ni ko waaw kon baax na waaye si wax li mu xam lépp ci saag mu ne waaw pare nga mu ne ko waaw mu ne tàkk leen ko ngay tàkk ko mu ne ko gis nga sa sëriñ rek pël bi xam moom mu romb ko di wéy tegu ci dara sa sëriñ rek ma ko wax mu ngi xëm wax nga dëgg de lim ci naroon teg du ko fa fekk xëm bi moo tane ndax lim ci naroon teg bu ko fekkoon dafay dee waaw ndax yooyu la maanaam yooyu ay caabi la yoo xamante ni ndeysaan lenn lu nekk dafa am ndàmb bu muy ubbi ci yow ki nga xam ne nag moom xam na ndimbalam yàlla mooy caabi yooyu amul benn bu ciy ubbi ndàmb ak iñaan ndàmb ak soxor ak ndàmb yu ñu mel maanaam lu ñu tuddal jàmm ak yàlla ba nga yëg ci moom loolu wala boog loolu def ci yow jeexital kooku mooy ci yàlla dimbal bët bi may xoolee ñu def bi mayet ma di koy bañ yal na yàlla defal ñu loolu maa ngi nuyu suma mbokk yi man yàgg naa ko wax dama bëgg sama mbokk fu ma toog naa ko ba mu tuwaat su ma koy wax du ma ko tey yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel ah waxtaanu maqaam Ibrahima nag moom du ma ko mën
na ma ko waxee woon ci biir néeg noonu laa la ko waxee ci biti ñii dañoo commencé di ma complot te loolu du dox waaw ñu ngi nii waaw léegi nag Pape Birame déedéet bàyyi Cheikh Birame Ciss man waxoon naa damay bàyyi Pape maanaam du ma ko jiital kàngaar ma yow moom li nga ma bëgg a def mooy jiitu ma gasal ma kàmm du ma ko nag waaw loolu waxtaanam moo fi mënta xaj te yow xam nga xëy na danañ ci sànnante tuuti kàddu maqaama Ibrahima bàyyi ko dara la wallaay moom la wallaay moom la moom rek moom la de moom la de man de fiir naa sax kii moom moo gën a dégg sax sama wax ci yàpp ci jàpp ku doy waar la yàlla dafa ni foofu noonu foog naa defe naa ay bi fa la tàmbalee de fii la tàmbalee de foofu noonu fan la boobu yàlla ngi bëgg wax ci maqaama Ibrahima waaye foofu fan la bërëb boobu muy wax ni ca bërëb boobu noonu mu ni aaya di fa aaya mu ni aaya boo xamante ni dafay bayaan lan mooy aaya ñun ci liñ ko miin mooy li nga xamante ni moom la yàlla dajale ñu tuddee ko saar mu ni nag aaya yooyu ku mu neex ku mu naqari sa nurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim mu ni ba ñoom ci seen bopp ñoom ñiy bayaan ci nangu nag nangu ba di koy bayaan lii mooy dëgg waaw nuñ koy bayaanee waaw mu ni ayaatu mu ne bayinaatu mu ni loolu lan la lan moo nekk foofu te taxawee yooyu ñu laaj ko ko mu ni mooy maqaama Ibrahima dama ni fii boobu mooy fan teg ci fan la ci fan la ci Ibrahima mi ñuy wax bërëb boobu lan la ci moom lu mu fa doxal lu mu fa samp def na fa jox boromam tamit dénk na ko wa iz yarfa'u Ibrahima wa Ismaila qawaa'ida min rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla dellu ni ko dénk naa la bërëb boobu mu ni toppatoo ko dee koy defar laabal ko mën ko ngir ñett waajal ko pour ñett ñii lan la di taay fii na wala xaaki fii na warul kaay sujud ñii ñëw di tawaaf ak ñi nga xamante ni ñoom dañuy gàddaay àdduna ñëw foofu mu naan ñi nga xamante ni dañuy rukkoo ak di sujud ñu jàpp ni julli la mu ni ñett ñooñu moo tax mu ni Ibrahima laabalal ma bërëb bi bërëb boobu ku bokk ci ñett yooyu du sa place mu ni nag loolu noonu may tudd mu ni wa man daxaloo képp ku ci dugg man noonu laa koy firi ni ko arab waxee rek laa koy firi ndax baatu gi doxul defe naa mooy dugg man noonu laa ci mu ni kaana mooy di nga nekk mu ni aminan borom kóolute lan mooy maqaama boobu maqaama bi kan la ko askanal mu ni Ibrahima
kon bu ñu xam xam-xamam bi xam ñu xam Ibrahima di benn ci liñ koy xamee ñu tudd nu ko sant sànni ci safara sax mooy kan kañ dénkoon yàlla ya nekkoon ca Kaaba ga mu am nu mu defee ñëw du noonu bàyyi ba fa gën a mag mu lóogal ko seen miñ moom mooy kan mooy ki nga xamante ni moom moo doon fuglu boromam maanaam ci tëjjaliyaat yi di topp suuf di topp nangam di déew weer jant ba mujjee ni dog naa ci seen bokkaale yi yéen samay yamul foofu sax rek man damay toog bu guddi léegi-léegi bu guddee ci suma yaay awlaa rek kasa nii ñëpp di nelaw ma gàddu sama kurus di doxantu ci biir kër gi ñëw ba dugg ci biir néeg sama néegu doom ma tiim leen di leen xool suma xel bi di ma laaj est-ce que yow yàlla bu la waxoon nga rey kii est-ce que di nga ko rey waaw waaw ka ma ca gën a jege nag laay seet ma di ko xool ba mu yàgg ma ni kii bu ma yàlla doon déggaloon ma rey ko est-ce que dana rey waxuma la ak ma ànd ak moom ñàdd ko mu toog di ma xool bàyyi takkal sama bët ndax gis na ci sama bët yi ñeneen may daas paaka muy daggul may dellu di ko daas mu toog di ma xaar ku nekk na ko seet boppam yooyu yëpp luy xamle la ci maanaam ci Ibrahima moom maqaamam bi xanaa muy mbiram xudar boobu ndeysaan léegi bu Tabaski jotee ma nettali ko léegi sama benn bokk ni moom waaw xam nga ndeysaan moom nag kartu sariyatu la waaw xam nga jullit moom dafay wax ni damay rendi waaye du wax damay rey ndax yàlla mooy reyaate wax dëgg def yàlla de moom yu dee moo la rey ma ne ko waaye li ngay rendi dafa amul bàjjen ci dëkk bi rek waaw dem jël doomu jàmbur roosee doom ñu ñàdd nga daal sa paaka ba mu ñëw dawal ko ci baat bi ba pare ne dama ko rendi rek de yàllaa ko rey ni mu yombee sax dafa daw yaram ba ñëw mos a toog 13 bàyyi chef toog ba mu yàgg mu ne ma Seydou ma ne ko naaw mu ne ma yàllaa bëri yërmande sa déggee ndeysaan moom bu la bëggee xamal dara noonu lay ubbee ma ne teex di ko dégg mu ne ma gis nga bu ko neexoon mu ni kenn du tër kenn rendi ko mu ni te duut ni li nga ko gënee ni nga ko xam waaw lu lay wax li nga tër di ko rendi lan nga ko gënee ba tax nga di koy teralee sa njaboot nga ni yàlla moo ko rey yow da nga ko rendi rek hay demal nga jël sama doom nga rendi ko nit ñi ñamaas ñëw ni la waaye yow ki nga rey nag nga ne attends man rey moo ko def yàlla moo ko rey man dama ko rendi rek ñu ne nañu ànd dem seeti yàlla ñu ànd dem si yàlla ni ko waaw kii de dafa rey kii ñu wax ko mu ni moom da ko rendi rek yow ni yaa ko rey yàlla mu ni da lay xool bu mu yàgg mu ni kii nag dafa dox dem leen ngeen rey ko loolu la chariatu wax loolu la chariatu wax de ndeysaan kon kan mooy rey kan mooy rendi kan mooy rey kan mooy rendi ak ki ñu rey moom ñu ni dafa dee waaw tuddati Baye Mouhamadou Lam inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ndeysaan ñu ni da nga juddu bàyyeekoo ci yàlla dee dellu ci yàlla nga aar bi xam nga lu ñu war a lijjee mooy ñoom ci diggante boobu ñoom fan lañ nekk da ngaa bàyyeekoo ci yàlla ñu ne nga dellu ci yàlla ndax sax boobu noonu yow fan nga ne bi nga bàyyeekoo ci yàlla foo tàbbi bi ngay dellu ci yàlla foo jóge juróom-ñetti fukki at 80
nga dund ko bàyyeekoo ci yàlla loolu lan la min kañ nga woon du ësël waaw nga dee ñu di da nga dee da nga tàbbi loolu ba kañ ba ëbbal waaw léegi diggante dund googu noonu ngay sonn loolu ak dee googu noonu lan moo ci sa état naturel ñun dee mooy suñu état naturel moo tax sax xalaqal mawta wal dañuy foog ni dee moom mooy ñëw arrêté dund déedéet dund ko juux rek ñun suñu état naturel dee la ndax ku fi judd tey dund 70 ans dee waaye loolu nu mu toll ci loo xam ne dafa itlaa bu infinité ba pare gis nga nu mu lay naxe mu ni wa inna ilayhi raaji'uun mu ni da ngay dellu ci yàlla nga ne ko na laay dellu ci yàlla mu ni la da ngay dee te yàlla mu ni wa huwa hayyun la loo xamante ni hayyun laa yamut ñun la pour nga dellu ci da ngay dee koo xamante ni dëgg mu ni moom aji dund la moom du dee ba pare mun la pour nga dellu si ci man da ngay dee c'est vrai li ñuy wax nag di bàyyi jóge wax laa gëm ñun léeg-léeg dañu am benn vision inversée wax dëgg la wax dëgg la moo tax sax léeg-léeg ndeysaan ñu jeex ci jëm ci gis mu bi te fekk ni ruuxu gi ëpp solo ah mbindeef bi sax dañ koy askana leen gis mu bi muy feeñal ah déedéet minhaa xalaqnaa loolu gis mu bi la wa fiihaa wa minhaa loolu lii la waaye te alamul arwaax wax dëgg yàlla nekk doon loo xam ne dañ koy tuddee ci biir ko kon yal na yàlla def ñun ñu bokk ci maqaama Ibrahima ci zaahir nag laa wax foofu doo ko tàbbi te demoo Màkka ci zaahir laa wax waaw doo fa tàbbi te demoo Màkka doo fa tàbbi te demoo Màkka dem Kaaba la du dëgg waa kay fi ñuy wax masjidul xaram foofu nag borom bés bii ñuy wax jigéen amu fa foofu jigéen amu fa waaw ba bàyyi doon wax rek rëj loo moo fa am rëj loo moo fa am kon nag yàlla nañu yàlla yóbbu foofu waaw yàlla nañu yàlla yóbbu foofu bu ñu yóbboo foofu ci zaahir rek ci baatin nag laa wax waaw bu ñu ñëwee la taxoon bërëb bi gàddaay ñëw foofu bu ñu ñëwee foofu nañ tawa buñ paree nañ julli waaw julli gi nag buñ ko defee ca maqaama Ibrahima macha allah moo gën yàlla nañu ko yàlla defal waaye ñun ñëpp yàlla nañ doon jëmmi maqaama Ibrahima ñun ñëpp yàlla nañ doon jëmmi maqaama Ibrahima yàlla na yàlla may ñu xëy na yeneen i jotaay bu sol bu boobaa xëy na dinañ ci mën a waxtaan ci benn anam bi dama ko waxoon nag ni ko nag man sëriñ bi laa bëggoon mu waxtaan rek ci maqaama Ibrahima wax naa ko sax waaw dinaa ko muy nangawal ndax moom ba mu sosoo daayira ba léegi man fàttali ko ba fu mu toogee ci kanamu jaami yàlla yi dana koy def nag ci biir dégg daal di wax maqaama Ibrahima wala laa ko wax ko mos ci waxtaan du luñ koy ñaan ndaxte ñu koy ñaan dafay mel ni loolu waxtoom dafa jot ñu koy xaar moom waxtu ba mu jotee dana ko def waaw loolu luñ koy ñaan wala lu ñuy naan déedéet lu waxtoom jot rek moom dana ko def waxtu ba jotee dana ko defee na mu ko war a defee dana ko defee fa mu ko war a defee waaw liñ ci mën a wax rek mooy ñun ñu ngi béggee waxtu boobu yàlla barkeel ñu fekkee yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp waaw kon nag defe naa guddi na te bàyyi dafa doon wax ne bëggul ndox mbokk bi guddee du dëgg kon ñu yamale ko waaw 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 ñaw la laaj de
bàyyi Cheikh Birame Ciss mu ni séeréer bi daal tuub dugg ci biir diine gi nee na mu romb benn mbedd daal di ci fàggu as mbir rek dem di ko lekki ñu ñëw ni daal mbedd bii de dagal léegi séeréer bi laaj leen lu tax moom maanaam li nit rey dagat mu ni te li yàlla rey moom daganut ah kon dagan nga ci paaka bi la ah kon leer na moo tax ne njaago ba gaa doon mbaam bi de boobu sonn na saa yu ko rombee rek ñu ne ko bii dafa xaraam dem bés bu gàddu ko bëccëg ndax kàmb waax ci digg pénc ñu ne ko saa waxoon nañ la boo dafa xaraam mun na bu koy tuubali suñu bokkee nii ni dana ma lew dal na yàlla barkeel ah ay mbokk fu ñu dajee lépp lañ ko war a yëg ci mbégte du dëgg danañ jógee ci xaal danañ bëggee ci xam-xam danañ bëggee ci kafante kalante ah boobu taxali ko sax ñun na mat bu gaaw ñëwaat kon nag yàlla na gaaw ñu nit yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp yàlla bu kenn manqué te fekkeem yàlla doon fekkeem yokkute ci zaahir ak ci baatin yàlla dafa ni innamal mu'minun la wax waaw mu ne ñooñu ñooy ay mbokk ñi bokk pas-pas ñoom nekk ci teew la ñi bokk pas-pas mu ne ñooñu ñoom ñooy ay mbokk seetal ni yàlla fonkee mbokki deret seetal ni mu ko fonkee waajur soxna borom kër doom ak yi ci lal yëpp ni mu diisee yonent di dem di xare doom nekk ci ginnaawam bàyyi nekk ci ginnaaw Abu Sufyaan pays yàlla bi nangu ko nañ fonk li ñu am waay nañ fonk li ñu am waay nañ fonk li ñu am waay kër mu ki ñàkk coow waaye kër gi la nañ fonk li ñu am wallaay xam naa ni fonk nañ ko wallaay xam naa ko bu fekkee ni bàyyi moo doon wax rek sëriñ bi léeg-léeg mu wax bu ñàkk mu gis ma xaw a jaaxal loolu mu Seydou xanaa xamoo la pédagogie xamoo la répétition fait partie de la pédagogie loolu rek la loolu kese la waaye wax dëgg yàlla ñun fonk bi ñu ko fonk ñun ñëpp xam nañ ni macha allah yal na yàlla sàmmal ñu ko yal na yàlla aaral ñu ko ki sabab lii kenn ku nekk war ngaa jël comme ni nga jëlee di saxal sa laazima sa wasifa nga saxal ko di ko ñaanal muy bàyyi doonte Faatiha ñetti salaatul Faatiha saa yu xëy nga def ko ñaanal ko te ñaan boobu nag xamal ni moo gën a ndaw ci li la war ci sa diggante ak moom xanaa xam leen ñaan ku tëddee moo koy def ñaan te ñàkk pexe moo koy def ah boo amoon pexe da ngay jëf wala waaw ma Abdoul Aziz Sy Dabakh mu ni képp ku ñëw di la ñaan loo ci soxla mu ni ñaan ba gën a gaaw mooy nga fajal ko soxla ñaan doo koy wutal béréb wutal ko waxtu wutal ko sabab wutal ko nangam yëpp teg boo munoon da ngay jóg def kon nag nañ xam ni ñaan boobu ñu koy ñaanal moo gën a ndaw ci li ñu war ci ñoom li ñu mën def buñ toog di ko ñaan nañ jóg def ko kon nag alhamdulilah rabbil alamin bàyyi ñu ko kontaan nañu yàlla na dajeeg mbégte bi yàlla du dëgg ndax raadiyatan maanaam mardiyatan moo koy jox bale boo gërëmee pay yàlla bi gërëmut du sotti bu pay yàlla bi gërëmee it nga bañ ñewit du dem de radiyallahu anhu wa radu anhu zalika kaza kaza waaw moom rek mooy tëjali njëriñ kon nag bëgg nañ te yaakaar naa yi sama mbokk yi bëgg nañ ak kon nag suñu mbégte ñun ñëpp yàlla na dajeeg mbégte pay yàlla bi bu boobaa lépp yiw lay doon wàcc ci kaw te moom lu wàcc ci kaw rek wala nañ ci ñu
yal na yàlla barkeel yal na yàlla yooyu la waaw kon nag alhamdulilah ah kan laay jébbal micro bi macha allah ah jërëjëf Baye Sey kontaan nañ trop wax dëgg yàlla sant yàlla lii kenn mënu ko laal lu dul li ma waxoon sànq rek ñi yor enregistrement yi suñu paree dégluwaat ko buñ ko seetantalee dinañ ci jàng lu bare waaw sëriñ bi da koy wax mu ne man su ma waxee dañ koy dégluwaat su ma taal bi tam su waxee dañ koy dégluwaat waaw force su dee bëgg ko dégg waaw moo tax ñu ngi noonu daal dañuy santaat yàlla beneen yoon man moom waxtaan naa ba pare ndax lii ngeen dégg yëpp man la nday leer kon damay gërëm njëkkee si waa pôle nord waaw muy ñoo xamante ne wax dëgg yàlla dañoo bokk si man ñii benn aspect ci man yàlla xam na dañoo bokk état ci lu bari Baye Kabou Baye Mansour soxna Baye Kabou yaay jaariyatu kooku rek dund nañ loo xamante ne jàngale la mais c'est important Baye Cheikh du ko sóob tarbiya boolewaat ko ak man mu ñëw ci man ba jour bi même fan bi ma ko déggee rek xam naa ne àgg na ci yàlla waaye ma ne ko demal Kër Massar nga seeti sëriñ bi su nangoo nangu naa mu dem ba ci Baye Cheikh ne ko du la jóg a wax mu ne ko daane ma ñëw ci yow soo nangoo nangu na Baye Cheikh ne ko delluwaatal ci moom nga ne ko su nangoo nangu na barke Cheikh sëriñ bu extraordinaire lañ am sëriñ bu yéene njabootam te sëriñ ñëpp de moo tax may ma sonal xale yi ci loolu yàlla ma yàlla jégal du ay xale ay mag lañ ndax taalibe bu bàyyi bu xale waaye nag foofu laa ko ragalee ci la xam sayru xamal la yàlla jox la awraat jox la ay kayfiya gunge la ci baatin di la téel ay bopp di la ñaanal jëlaat ay nit boole la ak ñoom ñooñu jëlaat seeni xarit indiwaat ko ci yow amoo dara ci léegi moo ko moom su dee comprendre nga moo tax dafa diggante bu subtil la boo xamante ne li ci àdduna doo bëgg mu yàq la lii sa mënat lu sew la nag ku nekk ak tamit état d'esprit jàngale bi surtout ci Baye Cheikh ni mu mel ak jabootam moo tax ma tudd yaa jaaree ci taarix boobu te bëri na ay bunt yu ñu ci mën a indi yu ni mel jotaay bi su amee moom moo tax ñun ñii suñu xamante ba bëggante tey moom moo tax te nee na ñu bëggante ñooy bokk dëkk aljana te moom moo sabab ñu xamante ñun ñi ba bëggante te yàlla ngir yàlla boobu daanaka fii raar ñoo fi mën a taxaw naan dañuy teg ay business raar kon moom moo sababu ñu bëggante tey rek jot naa ay appel ay mbokku taalibe yoo xam ne dañ lay woo téléphone au moins sax seen numéro alors sëriñ bi ah damaa bëggoon xam fan la jotaay bi nekk pour ma ñëw liggéey jàpp si affaire yi defar nangam mais c'est extraordinaire wallaahi te loolu sëriñ bi moo ko waral kooku bëgg na ma man bëgg naa ko ngir yàlla te loolu wóor na ma loolu sant yàlla loolu garanti la may gërëm bàyyi bay di xaasatan ndax ñun ñi am nañu ñu xam ci moom am na loo xam ne man mi ànd ak moom maam te nga xam ci moom jàmbaar la ci yoonu yàlla dama yore xadara bi njaboote nit ñi spirituellement da ngay nekk exemple nekk référence ba nga xamante ne xale yi jamono bu nekk dañuy espérer atteindre yow fi ngay tëbboo ci yàlla waaye saa yu ma yoree benn pôle bi bay di day téye ci beneen pôle bi
lépp lu may def wala lu ma santaane moom ciy jiitu jamono bu nekk il donne l'exemple yàlla xam na ko il donne l'exemple tout le temps li ngay wax Baye Lamine ci tabet yàlla seede na ne bi ñu décidé defee ko fii këram laa ñëw ne ko suñu mag yi dañuy ñëw ñun dañuy toog ci suuf waaye nag ñoom ci kaw lañuy toog mu ne ma kaay ma woon la samay fauteuil nga xool nag baax na béy bi war na ma fauteuil yi ba pare pour nga xool yeneen fauteuil yi ne ma nag pour nga yee ma may loxo li nga doon wax béy bi bëgg maa may salon bi man pour wax la ne loolu tabe lu extraordinaire la waaw mi ngi noonu daal pour wax ne macha allah sànq ba léegi mu ngi sëgg sama nopp bi bàyyi ay jus war na ñëw de bàyyi ay caakiri war na ñëw de bàyyi ay nangam mag pour gars yi bàyyi ko xelaan bu jeexee ngeen xaar jot ci yooyu ba pare maa ko ne béy bu yàggee nit ñi àdduna la ñuy gën a yëg yàlla de dalal rek te amaa nee naa ko principe bu ndox mbokk amul lekk amul dara ndox la ñuy teg nit ñi naan non non pour noonu moom day am lekk waaw macha allah te noonu la amee xam-xam barke Cheikh Tidiane kon yële paase tase nañ ci rond point bi dañuy def ñu rek ci kaw tali bi rek xam-xam tijjee ko ñuy waxtaanee Seydil Maytataroon ñii di ko woowee Métatron waaw ñiy xuus ci xam-xam xam nañ ko gay di fu ne lay jaar barke Cheikh Tidiane bi ñuy mujjee ñëw këram ginnaaw waxu photo yi ba pare ñu ngi waxtaanee couleur yi ak jour yi mu correspondre lu doy waar Baye Cheikh Tidiane Touré c'est un maître spirituel vrai wallahi la bay bi moo njëkk génnee saalu sëriñ bi rek jàkkaarloo ko man fële 17 ne ma sëriñ bi wax na ma dama mos a dégg ma ne ko lan la mënoo ma nekk élément physique yi du 4 5 la ma ne ko man am na 5e élément boo xam ne moo lem 4 éléments physiques yi si moom élément boobu boo ko maîtriser moo lay permettre lu bëri possible lu possible toon mooy nga mën a voyager sax à travers le temps reculer espace dem ba fekkee jotaay yi amoon jamono yonent Yàlla Muhammad wala lu ko weesu fekkee ko ni mu amee te yaa ngi fii toog génn fii bëtt li ci kanam xam lii ñëwaat ci kanam te yaa ngi fii toog initiation wu sëriñ bi xaw ma nit ñi xam nañ ko mais li yàlla xam doy na Baye Cheikh daf lay tegal 4 éléments yi wan la ne da nga ko war a maîtriser wan la ne nag doo ko maîtriser ci biti ni da nga koy maîtriser ci sa biir identifier benn bu nekk damay manifesté woo ci yow ba pare dompte ko wan la ku toll ni Seydina Omar nga xam ne saxaaba la ci sallallahu alayhi wa sallam wan la fi mu jógee ko ba fi mu egsi wane na ne dompte na safara ndax volcan yëngu na mu dal wax tremblement de terre am na mu dal wax suuf si ne ko xëy diw lu fi nekk yëngu woo diw la fi yëngu woo ma ne fi ngay yëngu mu dal ndox tënaa génn ñi ñuy war a def ay sacrifice mënu duñ koo def Seydina Omar ne jox leen ma mu bind lettre sànni leen ma ko ci ndox bi su fekkee sa ndigal ngay doxee teel sa bopp bu dee ci ndigal yàlla ngay doxee génnal ndox bi xel toog na ci dëkk jullit toll ci dëkk ay yéefar di ko dàqee mu toog fi mu toog gis ko ne ko diw làqatu tent mu làqatu rëcc ñaari élément ñoo fa feeñ dafa maîtriser feu moo tax mu mën a traverser bët bi bërëb ak bërëb ndax lumière la ñuy gisee dafa maîtriser air moo tax kàddoom mën a traverser bërëb ak bërëb dal ci nopp ki mu ko destiné sëriñ bi lii ci yaram la bokk te da ngay am maîtrise bi sa bopp xàmmee élément bu nekk naka lay manifesté woo ci yow gis ngeen lii yi lu théorie de li pratique la li combat góor la yàlla xam na ko ndax ci la fay sël combat góor la mënoo conquérir li ci biti te conquérir li ci biir te 4 éléments yi soo ko comprendre
da ngay gis xaqaay yi directement gis Nassour ni Baye Makhtar léegi day woon ne Nassour Mbëbës la fa la ñëpp daje moo tax bu ñuy wax juróomeelu pays man de du ma wooteel sëriñ bi yu bari waaye nag nem ñu tàggatee laa gën a wóor que li may dégg ndax lay dara rek jàpp ne yegg nga fa c'est trop facile te loolu moo fi bari léegi parce que sëriñ bi pratique la lay imposer pour nga atteindre niveau boobu ñuy wax ñaari yoon yu bokkul les théories la di pratique la te nag dëgg-dëgg nag pratique mooy dëgg boo xoolee ni ñu léebee ñeenti dex yi ajjana yi bi yonent bi ànd ak Jibril daf ko laaj dex yi ñu jóg nan la ko wax ñoom ñu kaw sara lañ daje da ngay gis sa xayaq yi niñ dajee ñoom ñëpp ci lenn am na loo xam ne mën nañ koo tudd ci biti am na loo xam ne kenn mënu koo tudd ci biti waaye pour wax ne jàngale sëriñ bi dafa jéggi dayoo parenthèse la ci Baye Béy ak yeneen yu ma mënoon tudd ci moom pour même ñi dëkk ak moom li ngeen doon wax ci man laay wax ci moom apparence am bu mu leen nax wala bu leen wéeru ci apparence am ba njëriñ bi ko yàlla defal jaaree ko ci sëriñam rëcc leen bu loolu weesoo damay gërëm magu taalibe yi encore une fois Baye Assane Ndao su ma sañoon dama lay jox micro bi nga waxtaan borom xam-xam dëgg moo toog nii barke Cheikh Tidiane borom xam-xam dëgg ñiy waxtaan ak moom en privé xam nañ ko borom xam-xam dëgg la waaw jotaay bi dafa xat xam nga lii waaw man ma warus sax Baye Pape Ndiaye moom man dama koo fan damay dugg ay waxtaanam tout le temps wax dëgg yàlla moom mu ngi noonu bokk na ci ñu doon tëbb démb ba léegi kon nag mbokk yi su ma jógee ci ñii damay dem ci jigéen ñi ndax wax dëgg yàlla tamit mën naa ne jigéen ñi ñoo moom jotaayam ndax dañ ko jël def ko seen yëf honnêtement maa ngi leen di gërëm di leen sant di ci jiital madame Mbaylo ak Yapenda Ndoye gis naa effort bi ñu def pour mbir mi bés bii comme ni ko Baye Cheikh Dramé waxee bésab zahir la ci ñu askanal ko jigéen ñi waaye du zahir tamit man du ma ko tuddee zahir ndax dama jàpp ne du hasard jigéen nag man saa yu ma ko tuddee rek sama xel day dem ci ak ab taalibe ndax taalibe ci kanam sëriñ jigéen la preuve su sëriñ moo lay eggale ci yàlla lan la kiiraay bi doxoon sa diggante pays bi moom moo koy xotti jokkale la ci pays yàlla la ku xam jëmmi jigéen xam xaqiiqaam xam nga ni kiiraay lañ muur ci awraam te borom këram mooy xotti kiiraay boobu jokk ko ci pays yàlla la te boo ko comprendre ci ak ab taalibe bi di nga xam ne lii xam lay firi bu ñu soppi def ko xaas te taalibe boobu ñu soppi def ko xaas bés boobu la ubbeeku doon magasin bu pays yàlla bi mën a réaliser lu ne comme ni soxna si nekkee automatiquement magasin bu yàlla mën a tabaxee doomu aadama kon jigéen du tedd la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu léebal lu bari te ci jigéen la ko jaaree ndax moom mooy melow pays bi te daf ñu melal lu bari jaarale ko ci jigéen benn ñetti doomi góor la am màggu génnaat bi mu am ñeenti doomi jigéen ñooñu ñoo màgg boo nee allahu akbar rek yaa ngi ci ëbbadaat yi màggab yàlla ëbbal rek kon ni sëriñ bi jëlee woon nen léebee ko ësalaat yi ne juddu la te judduwul jëlal ñetti doomi góor yi léebee ko ësalaat yi jëlal ñeenti doomi jigéen yi nga jël ñett yi jox ko ëbbadaat yi di nga gis ni mu tegtalee màgg gi jëlal kenn ki nga xam ne moo fi sax ñeneen ñett yëpp dañ koy jóge kenn ki moo fi sax muy Faatumata Bintu nga jox ko éternel présence ndax ësal ak ëbët lépp la
waaye ñu ngi ci éternel présent moo tax nit mën a toog fii gis lu xew te kooku moo fi ne ba léegi ci moom la Cheikh Tidiane génnee ci la Baye génnee te ci la lépp luy génnaat di génn Baye Maxtaar Ka wax na ko képp ko taxaw woote wu ko baanee nga yën ba traitam gisoo ni ci lii nga bëgg la bàyyee ko sa waxul dëgg kon jigéen yàlla da ci lépp yonent bi ñaata soxna la fi bàyyi juróom-ñeent ñaata ñoo ko tënj ñett jëlal manaazilu islam ak iman ak ihsan da ngay gis juróom-ñeent yi ni mu ko wanewaatee ñii dañuy foog ne dafa romb sax lu ñu sas ñun waaye kuy lépp xaqiqa bokkut ak kuy jëf nii rek daf ñoo won 12 soxna la amoon dëgg la ñett ñoo ko jiitu juróom-ñeent yi la fi bàyyi xoolal bu baax li nga xam ne kii won nañu principe bu islam iman ihsan ak seeni manazil te loolu daf lay jàngal ne lépp ci principe bi jigéen symbolise lay xewee moo tax jigéen bu xamee dayoom yàlla xam ne kenn du ko ne fonkal sa bopp kenn du ko ne ormaalal sa jëmm kenn du ko ne muural say cër kenn du ko ko wax mooy xam góor tamit kenn du ko ne fonkal jigéen kenn du ko ne ormaalal jigéen kenn du ko ne sàmmal jigéen ndax li tax mooy bët bi mu koy xoolee la te Baye Niass bi muy lépp aari bay tëj li mu tëjee mooy nga saxal am ngi ci ñetti dëgg yi te jigéen boo ko joxee wàccuwaay yu am dafa am bët boo koy xoolee da nga koy jox orma dinaa ci dugg na tuuti bakkan yaa penn ndoy nag attention gis nga li may def nii dama mel ni kuy détourné maarifam di ko def jigéen suñu ma ci plainte yaa penn nag yaay responsable dinaa ci dugal tuuti bakkan waaye du bakkan si sëriñ bi laay wax waaye su ma tuddee jigéen tudduma sama soxna waxuma dëgg li tax nag ba koy tudd waaw bakkan jege na ci dëgg waaw xam nga lu tax sëriñ bi faaw mu tudd ko wax dëgg fa neex yàlla man ku ma xam ne lii ku ma ko solloo danga may rey waaye yàlla dogal na moom moo jël xaalisam ñaw ba mu mat mu ñëw jox ma ne ma solal waaye léegi man su ma ko tudd est-ce que man nit laa ba pare mu tudd jigéen ñëpp dañuy waxante dëgg sama soxna la Fatima yamuma ci nag billaay yamuma ci xam nga la moo ma neex damay joxe benn exemple Baye Pa Ali dafa ñëw seet si ma Baye Pa Ali maa ngi koy ziar de passage dafa bokk ak sëriñ bi mais daf ñuy jàngal moom ñu gën a doon taalim ci lu bari nag maa ngi tuub nag yu ñëw ma ñeneen di sëriñ bi waxee nañu seetante moom mooy première personne bi ñëw yenn sama kër ak ni mu xatee dafa yenn suba teel ba ngoon ñëw julli ji doo juma ngoon ñoo dema doo xadara loolu dafa rafet mu fekk ma jour boobu ci xaal bu metti sama bëti xonk cur ñuy àndi dem juma mu xaw ma effleuré nii laaj ma si ma ne ko noonu tey nag dama nekk ci xaal mu ne ma lan la ma ne ko dama yeewu soxna si ñëw fekk ma toog mu ñëw raam ba samay tànk yëkkati xaalisam jox ma ko ne ma dama la ko jox àddiya ma ne ko loo bëgg mu ne ma ñaanal ma yàlla ma ne ko loo bëgg ma ñaanal la mu ne ma dee ci islam barke Baye Niass ma ne ko mu ne ma loolu rek laa bëgg naa dee doon jullit rek ma ne ko mu ne ma waaw rek affaire bi touché ma dama fàttali ko Baye Niass benn seede lañ ko seedeel mooy jullit la ma ne ko ñaan nga lépp te xamoo ko ma ne ko bul ne rek ñaan bi gën a màgg nga ñaan yàlla xam na ne xaal bi dama koy yendoo pas ali bi ma koy wax rek bëti dafa tooy xam nga lu tax mu marqué ma ñi dëkk boobu ngeen xam nañ ko démb dama ko fay fekk ci condition yoo xam ne yàlla xam na ne kuñ ko mayoon doo ko jël waxuma ko pour dara nag moo tax lii moom dama koy waxaat soo ma joxee addiye xamal ne amel nga bàyyi biram addiye ndax moo tax ma xam la waaw moo tax ma xam la amel nga ko addiye mais dañoo àndin boo xam ne yéene woon naa ko mbaax lool mais ma xam ne kii ni ma ko gisee ni mu bëggee àdduna mënuloo ko dara
ma dem ba benn moment xaw ma nu may def ma ne ko bëgg nga ma mu ne ma waaw ma ne ko man daa am ku ma bëgg ma nit mu ne ma ah ma ne ko waaw ma ne ko Baye Cheikh Tidiane Touré sama sëriñ la yàlla xam ne boobu dama xamoon ne aw ma pexe ci moom te mënu ma ko bàyyi parce que su ma ko bàyyee day sànku te am naa ci yaqin te man aw ma kattan bu ma ko transformé te bëgg naa ko ma ne ko kooku boo ñëwoon ba Dakar seeti ko moo gën nga seet si ma te boo ko seetee mbégte bi may am mu ëpp doole boo ma seet see mbégte bi ngay am mu laaj ma kër gi ma tegtal ko mu ne ma yóbbu ma fa ma ne ko foofu du sama kër xarit sama kër sëriñ la doo sama soxna dem sa kër sëriñ naan ko sama coroo ngi nii xalaat ma ko sama àdduna demal nga dem ak sa bopp naa la ko tegtal ba ngay yegg mu woo ma téléphone ma tegtal ko ba buntu kër gi mu dem dugg premier jour mu toog jàkkaarloog sëriñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Marie Paul bi ne ko catholique mu ne ko waaw mu ne ko doo catholique mu ne ko lan mu ne ko yow jullit barke Baye Niass mu ne ko lan mu ne ko yow jullit pare waxtaanal ko ci christianisme bu bàyyi ko mu ñëw kër ga ne ma yow de ki muy yabal kooku wérul de ma ne ko ah ma ne catholique laa mu ne ma jullit nga dama ko wax rek ma ree mu ne ma lan la ma ne ko daje nga koo xam ne lu mu la wax dëgg la àpp bee des barke Cheikh Tidiane jour boobu laa kontaan ñu dem 31 décembre jot mu seet si ma sol mini boo xam ne kenn xamul nu muy niroo waaw man comprendre ma ne ko kaay mu ñëw ma woo sama rakk bu jigéen Awa Fall ma ne ko abal ko yére mu abal ko yére olof ma ne ko man taalibe Baay laa ñun 31 décembre du ñu baali daayira la ñuy dem Baye Cheikh Dramé daayira 31 yi mu yóbbu ko daayira mu taxaw nee ci ginnaaw ma nekk ci mbooloo bi jékki-jékki isolé wu ne mu may def siñ nii naa ma nañ ñibbi ma naan kon man ma koy def nii mu ne nañ dem lii neexul ma ne ko xaaral rek tegu ma ci 10 minutes ma gis ku nit ñi téye di ko ëpp may vérifier nekkati moom xaal la ma xam ne sëriñ bi caaxaanul de jullit nga barke Baye Niass te boobu tuubagul man bi muy tuub réunion bureau fédéral laa nekkoon yóbbuwuma ko moo demal ba ba ci sëriñ bi tuubal ko téléphone la ma woo fekk ma biir réunion ne ma tuub naa ma ne ko lan mu ne ma Fatoumata Bintu laa tudd léegi barke Baye Niass sëriñ bi ko tuddee Ndey Diouf ma ne moo ko yóbbu woon mu jàpp ba léegi répertoire am jàpp tuub la ci bind te ko 10 ans waaw mu ne saa yi mooy ma ne ko borom jàpp bi moo ko yóbbu mu jàppi mu tuub li ma gën a reetaan loo mooy mu ne ma man de li ma tuubee ñëpp ma doon ñaan loo ma ne ko waa léegi nag gën a ñëpp di ñaan loo def mu ne ma ñaanal naa ñëpp man ko est-ce que man ñaanal nga man ma yii yow laa njëkk ñaanal kay ma ne ko loo ma ñaanal mu ne ma dama laa ñaanal nga takk ma ko yow ñaanaloo ma di sa bopp nga ñaanal waaw yàlla seede na ne sëriñ bi daf ko jël doomoo ko gis nga bi ma ko waree takk dafa jafe woon lool foofu laa gisee Baye Cheikh wane nitu principe am xam nga lu ma wax njugal gërëmloo yàlla moo gën gërëmloo doomu aadama andil boo ko sama kër nga ñaan si ma ko ma may la ko ma daganal seen diggante principe la teg jël fële teg fa sentiment maye ko ba pare doomoo ko suñ jotee waan sax même bu ma tooñee Baye Cheikh maanaam demal nga neexal ko waaw c'est l'hospitalité de la religion musulmane barke Baye te su amutoon patience du yegg si fii tey ba amul benn aajo bu dul dee ci islam te man xam naa ne sëriñ bi gunge na ko ay ñaan yu metti ndax ku xam ni mu bawoo xam ne loolu mënutoon a sedd te ñun boobu ay xale yu ndaw lañ xamuñu lu dul 744 basmala xeebuñ ko nag wax dëgg yàlla waaye sëriñ bi moo newoon ci ginnaaw lii moo doon dëgër laay bi comme ni bàyyi biram siis di naan poppa ngeen bu fi samp lii mu dox xam nga ne góor dëgg moo ko teg moom laay bëggee waaye sëriñ bi laay bëggee màggam ak matam ak hospitalité am
ak ni mu mënee téye njaboot da koo téye man bi ma tëlee dama koo jox te pourtant tey képp ku ma xool sa soxna si baax na yaa ko tuubal yaa ko lii yaa ko laa yow nii aw ma ci benn mbir sëriñ bi ko liggéey kattanam la aw moon kattan bi te man mi ko xamoon xam naa ne aw moon kattanu kii ma renversé ko à ce niveau là waaye sant yàlla tey lii nag pour wane ne dañoo am sëriñ bu mat sëriñ la tey ni mu lay taxawoo si zaahir lay taxawoo ci baatin moo tax war ko yàqu yomb ndax doo xam ni mu lay taxawoo ci baatin doo xam li muy wér di def loo xamul pour yow yàlla nañu ko yàlla sàmmal yàlla nañu ko yàlla sàmmal yàlla nañu ko yàlla sàmmal waaw soxna si nag ñaanam boobu ñaanal leen ko loolu rek yàlla dee ci islam waaw bëgg na làq sama ngërëm neen dina ma wutal ñaareel lii de dama wax leen na ma si jaaxal il faut ngeen wutal mu solution parce que bëgg na wutal ñaareel te su ma nekkul ci néeg bi du nelaw léegi man xaw ma su ma ko takkalee nu may def ba ayee ji du ma jaaxal la waaw utal leen mu ci solution waaw mais nag wax dëgg yàlla jotaayu mbokk la ça peut être rigolo waaye wallaahi lazim exemple la ci ay prouesse yu sëriñ bi réalisé wax dëgg yàlla jigéen ñi fonk leen seen bopp te jigéen dafa am cër ci maqaama Ibrahima ndax yu histoire yoon ci yàlla Ibrahima jigéen daf ci œuvre xam ngeen ne ñaari soxna li xew yëpp ci ñoom la xewee mooy Saarata ak Hajar kon jigéen dafa am cër ci maqaama Ibrahima bàyyi leen ko xel nangu soxna si dama koy wax lu bari moo jur doom ju toll ni Ismaïla dooy caaxaan de sa jëkkër ngàbbee la ci bërëb yóbbu la ci diggu désert teg la fa sëriñ bi loo ñuy bàyyee mu ne la yàlla nga toog yàlla seede na ne nangu moo ko may loolu xale bi di jooy ngay jaabante ñaari montagne di séntu sa borom kër ba zam-zam pal la lii caaxaan mayew ko kooku doomam boobu c'est normal suñ ko nee sama borom nee na ma rey la xale bi ne bàyyi defal sa ndigalu borom waaw lii dafa jar a bàyyi xel te it nañ ko xàmmee noonu ci ñun jigéen ñi ni ñuy doxalee waaw man ci jigéen ñi laa bokk de que ça soit clair ñaareel bi nañ ko bàyyi xel ci ñun taalibe bi ni ñuy doxalee te buñ ko delloowee ci xam-xam tamit nañ ko bàyyi xel ci suñ bopp ndax borom kër xoolee ko sa ruuxu soxna xoolee ko sa jëmm gis nga sa jëmm ji boo ko tàggatee ci principe bu ruuxu yi sa bakken dafay sujjóot loo ko ne yàllaa ma ko sant dala ciy gunge ba pare war na bunt yi nga koy jaar pour jeng ko ndax nga mën a matal leen sa borom bëgg c'est un principe individuel histoire soufisme wala ak ab taalibe lañ ñu jàngal ci suñu bopp nañ xàmmee Ibrahima ci ñun xàmmee soxna si ñun xàmmee Ismaël ci ñun te teg ko ci yoon xàmmee it lu ñuy sàkku su boobaa kenn duñu teree jëriñu ndax ñun bu ñu comprendre principe bii ñu woo nañ koy gisee ci suñu bopp dara du ñu teree jëriñu maa ngi tuub guddal naa te bëgguma woon a guddal waaye comme ni ko Baye Seydou waxee jotaayu mbokk la waaw mi ngi noonu kon nag salaamaaleykum wa rahmatullah waaw yal na yàlla dimbali ñu yal na yàlla dimbali ñu yal na yàlla dimbali ñu ci barke Baye kon nag bu ñu fàtte 10 minutes de silence Ousmane bi de waaw ñu defal ko Fatiha ñetti salaatul Fatiha ñaanal ko yàlla yërmande bu loolu weesoo ñu boole ci tamit képp ku bokk maqaama Ibrahim te génn àdduna waaw kay kon nag bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.